Hello guys, welcome. Lan moo tax yow tailleur bi nga war a ut carnet reçu. Carnet reçu tailleur bu nekk da kaa war a jéem a am. Gars yi il faut ñu moderniser nag bàyyi ñaw maam yi njëkk ya. Carnet reçu dina la dimbali si mbir yu bari. Bokk na si di nga xam ñaata si xaalis moo dugg sa atelier. Même su fekkee sa kër nga nekk teg fa benn machine wutal carnet reçu bépp ñaw bu dugg sa loxo nga bind reçu bi. ñaw bi temps la avance na temps des na temps bu fayee lépp nga bind le reste croix ko wala nga bind paye xam ne kat kii matal na. Il faut gars yi ñoom stratégie parce que tamit tailleur yu bari dañuy am problème mu xaalis ci seen dund. Tailleur yu bari dañuy am problème mu xaalis ci seen dund. Naka la ñuy def ba résoudre boobu problème et pourtant tailleur yu bari chaque jour lañuy ñëw. C'est rare nga gis tailleur boo xam ne dina toog journée lungu te du am même benn yére bi mu ñëw néew ma amul mais bariwul. lan moo tax tailleur yi di am chaque instant problème xaalis bokk na si ñàkk contrôler seen dépense. Bokk na si aussi jàpp ne xaalis bi dugg seen loxo lépp ñoom ñoo ko moom ñoom borom atelier bi. Tey ji da ngay nekk sa atelier ñu jël benn commande ñëw 200 000 nga yaakaar ne 200 000 yëpp yaa ko moom nga wàcc dem dibi ñibbi sa kër jënd lii lee lële. C'est parce que or que ni xaalis bi moomoo lépp am na loo ci am mais atelier bi li mu si am moo ëpp yow li ñu si am bariwul. Parce que tey jii ñi nga xam ne ñu la jàppale si liggéey bi da ngeen di fay matériel yi ngay jënd yu war dem si yére yi ngay ñëw duñ la ko may kon yow ñaata nga si am léegi boo jëlee 200 000 yëpp lekk ko ça veut dire que mooy am nga problème. Parce que après yeneen clients yi ñëw joxaale seen ñaw si loolu ngay jëlaat ngir ñawal premier client bi ñawam parce que li mu la joxoon lekk nga lépp. ñu am stratégie gars yi ñuy contrôler liy dugg suñu loxo ak liy génn fan la jëm. Il faut que ñuy bind ñaar dañuy am carnet de reçu ngir bind bépp xaalis boo xam ne dugg na suñu loxo ñu mën a xam semaine bi kat ñaata la ñu encaissé, weer bi ñaata la ñu encaissé, atelier bi chiffre d'affaires ñaata lay def par at. Est-ce que man atelier bi kat li may jural amal na ma njëriñ, atelier bi est-ce que amal na ma rendement, ma continuer ko moo gën wala mu tëj ko dem xool leneen moo gën. Yooyu yëpp ay question yoo wala laaj sa bopp la en tant que tailleur. Li may bañ mooy nga topp ñuy dem rek di dem def 5 ans sa atelier, 10 ans, 15 ans, 20 ans tourner fu nekk naan ñoo bi doxul, c'est que ñëw bi dafa yàqu, ñii ñoo ko yàqu. Ñëw bi kenn yàqu ko, yow yaa xamul naka ngay organiser. Da ngay am stratégie. Adduna booy dund di dox di dem te amoo li nga bëgg da nga war a taxaw laajal sa bopp waa lan moo tax tailleur bi ma dàq ko ñëw mu am lu ma mënul am. Lan moo tax tailleur bi am lii te man en tant que tailleur mun maa am lii. Est-ce que mën ñëw kase doy na en tant que tailleur. Question boobu dama koy laaj sama mbokku tailleur yëpp s'il te plaît tontu leen ma ko ci commentaire yi. Est-ce que mën ñëw doy na kase ba xam mën ñëw kase doy na ndax ñun ñëpp xam nañ ne ñaata nit la ñu xam ñoo xam ne mënuñu ñaw mais ñoo ci gën a génn ka tailleur yi. Kon c'est quoi le problème. am na ñu bari ñoo xam ne écoute déglu ma bu baax ma répété li may wax. dama lay laaj benn question ma bëgg nga tontu ma ci commentaire yi. ndaxam mën ñëw kase doy na ngir réussir ci ñaw en tant que tailleur. ba xam mën ñëw kase doy na ngir réussir ci ñaw en tant que tailleur. benn ñaar question mu bëgg nga laaj sa bopp mooy ñaata nit nga xam ñoo xam ne yor nañu atelier te mënuñu ñaw mais ñoo ci gën a génn tailleur yi. loolu moo tax des fois nga gis ay tailleur yu taxaw naan jigéen ñoo yàq ñaw bi, jigéen ñi may leen yàquñu ñaw bi, bokk nañ ci ñu defar ñaw bi. parce que tailleur boo xam ne mënoo am benn client boo ñawal, tailleur boo xam ne mënoo jënd benn machine pour yow te yaa yàgg nga di ñaw, mënoo loo defal loolu yëpp sa bopp, am kenn ku la jël doon jigéen mënul ñëw di la fay, mais kooku yàqul ñaw bi. parce que am na benn tailleur boo xam ne naroon na toog di chômer moom moo ko jël di ko fay, kooku bokk na suñu defar ñaw. kon lan lañu war a xool lan moo tax kii jàngul ñaw mu mën see génn, man mi jàng ñaw mënuma see génn. ñu bëri dinañ ma ne waa ñoom dañoo am moyen, waaw ñoom dañoo am moyen mais amuñu xam-xam. yow mi nga xam ne am nga xam-xam bi gën a cher nga yor, ñaata nit ñoo yor xaalis bëgg atelier te amuñu tailleur. yow mi nga xam ne mën nga ñëw pare kon lan nga manqué, stratégie nga manqué, action nga manqué. En tant que tailleur da nga war a jàng leneen lu bokkul ak ñaw kase. tey ji war nga jàng naka ngay def ba jaay sa yére. et puis lenn bëgg naa nga xam ko tamit, ñawal client bi kase jamais du la def russe. mën nga ñëwal client pendant 20 ans yamal si ñëw client, mën naa waat ni jamais doo nekk riche si tailleur. même client yi bu ñu lay indil commande bu ne
ñaata nit nga xam ñoo xam ne ay temps dañ daan ñawal ñage ñu daan jugee Nigéria ñu daan jugee fu nekk ñu daan laal ay millions par weer léegi dërëm yoratuñ ko parce que lan si client bu rek lañ basé woon mu ñëw indi leen commande ñu ñaw ko mais mësuñoo programme ne war naa jéem ba di ñaw samay ñaw même su ma gisul client bu ñëw indi ñaw ma jéem a xool client yu ma dem jaay samay produit ak léegi internet jaay sa produit jafeetul comme bu njëkk ba si kaw nga xam fan nga war a jaay sa produit nan nga war a jaay sa produit Facebook nag ñëpp d'accord nañu mooy plateforme bi gën a yomb pour jaayee si àdduna bi ñëpp d'accord nañ mooy plateforme tamit bi ëpp si wàllu jënd ak jaay te yi bu dee TikTok aussi baax na ngir nga am visibilité parce que c'est facile ñu gis sa liggéey c'est facile ñu reconnaître mooy TikTok mais yan contenu nga war a am si TikTok ndax da nga war a mën a am contenu pour nit ñi xam sa liggéey wala contenu pour jaay tailleur yëpp maa leen di conseil bépp tailleur boo xam ne yaa ngi ñaw te doo jaay jamais doo si mës a génn yow nag yaay laaj sa bopp ba xam da ngay rester di ñawal client bi kase wala da ngay ñawal client bi aussi di xool tamit say stratégie naka ngay def ba génn si ma lay conseil encore en tant que tailleur parce que dañuy dund ay difficultés yu métti nga gis ay magu tailleur yoo xam ne da ngeen ñuy yërëm tailleur yoo xam ne âgé nañ mais ñemewunoo ñàkk toog seen machine ñaw parce que buñ ko deful duñu dund problème boobu bëgguma mu dal la en tant que jeune tailleur bëgguma mu dal la da nga war a préparer sa avenir préparer sa suba mais naka nga war a mën a muccee si loolu bul basé si client bi kese il faut nga def sa ay prêt à porter dama koy insister chaque jour di ko wax